salaamaaleykum gars yi ziar naa leen talax-lax réew mi ak rakkam jéeg rukum ji layam jéeg cëfari réew mi wax dëgg yàlla ci lay waslu àq ci waja iran ak wa baati ban ku korise yaa xam na ngeen def ak coono dama ni ngeen wéy di abonné seen YouTube Kheury Pro l'officiel man na kànja man na maafe moom sëtub kocc bi dama ni xanaa dialogue bi war naa mën a ami bonus de ci yoon na ngeen def ak coono ma ni dialogue bi xanaa war nañ cee mën a fortaatu ay bonus man comme dama ne woon dama tame sànqal yéen ñi ne ci commentaire ngeen ma Kheury yow kay tame sunguf nga yor kon boog damaa jël sama tame sunguf fa seeneel layaat dialogue bi ndax dialogue bi maanaam ci tuus yi quoi tuus yi dialogue bi daa neex tuus yi neex na de bi après la dialogue mais bala ma sori wax dëgg yàlla Ndeye Fatou Sen TV na nga def ak coono naka talax-lax réew mi ndëkkata gëj a gisee non gëj naa laa gis Ndeye Fatou talax-lax jeeg rakkam jeeg rukum ji ndax naka liggéeyum Sen TV bi mi ngi dox ma ngay koroñolle waa noonu la Ndeye Fatou na nga def ak coono namm naa la ay waaye Ndeye Fatou gay waaye ndëkkata sama waa ji yàgg gi ndëkkata na nga def ak coono Ndeye Fatou man de Kheury namm naa la ba dee sama waay nga am nga jàmm ndëkkate dialogue bi xam naa seetaan nga ko wax dëgg yàlla jàll na neex na koroñolle na moom dialogue national dëgg yàlla waaye yow it bul fàtte ni yaay ndëkkate national yow ndëkkate ko yow kuy ndëkkate Sénégal yow lay jàppale Ndeye Fatou na nga def ak coono am nga jàmm moo sama nita lu ma neex laa sama nita lu ma neex laa ko na nga def ak coono Ndeye Fatou am nga jàmm Ndeye Fatou de périg bi 300 la laal xaw ma vax la sol xaw ma marinière xaw ma doget ma ngay nitti li Ndeye Fatou daal daa mel ni lii mu wax war nañ koo mën a lay de tame sànqal bonus la bonus dama ci du ma ci yàgg Ndeye Fatou na sa xol seet du ma ci yàgg dama ciy jaar rek mani nga ni réew mi bu tàkkee wala mu yëngu am ay jafe-jafe ñan ñoo koy dalal waaw maanaam réew mi bu xasee yëngu maanaam am ay jafe-jafe ñi jàppal fii jàppal Kheury bàyyi Ali Sène maanaam bu réew mi tollee foofu Ndeye Fatou ñan ñooy jóg dox maanaam tànki jàmm ci réew mi ndax dafa mën dama la dégg nga ni kilifa. parce que tamit les guides religieux ci lañ bokk. bu leen ci kenn génnee parce que coow su amee ñoom ñoo koy lijjanti saa yu fitna amee ñoom ñooy fay. kon ñooñ mënuñ leen génnee ci waxtaanu réew mi. barke yow mal xool nga nag yow Ndeye Fatou yow ku mën a nettali nga. non Ndeye Fatou on se dit la vérité Ndeye Fatou nag yaa mën a fen tey yaa mën a fen suba yaa mën a fen ginnaaw Ndeye Fatou yan kilifa diine maanaam yan kilifa diine yan kilifa diine damaa comprendre yan kilifa diine maanaam yan kilifa diine daal maanaam yan kilifa diine ngay wax yow réew mi Ndeye Fatou kañ la mas a nekk xam nga problème bi mooy on se dit la vérité man sa tub kocc bi yii lay wër wax dëgg yàlla parce que nag Ndeye Fatou yow yaboo ñu maanaam ba Sénégal ban tàkk la ma sa tàkk Ndeye Fatou benn kilifa diine yëkkati ci ay kàddoom damay leeral nag pour muy leer maanaam bu ma nee yenn kilifa diine yi am na ñoo xam ni ay kilifa diine la ñu ngi ci réew mi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax di leen féliciter waaw maanaam boo déggee fa may waxee xam nga kilifa diine yi maanaam à la matière de kilifa diine yaa étape par étape. waaw kilifa diine yi ndaw yi nga xam ne wax dëgg yàlla du ma ne sax ñu ndaw ndax kilifa diine du ndaw mais nag ñi nga xam ne ñoo gën a suufe ci gàttal am na ay benn ci ñoom yoo xam ni wax dëgg yàlla ñi ngi was lu àq ci liy xew ci réew mi ñu ngi ciy wax ay kàddu yu dëgg mais nag da nga koy tànn de comme tànn ceeb dañuy réer ak a feeñ bari wuñ kon Ndeye Fatou yow yan kilifa diine ngay wax maanaam yan kilifa diine ngay wax yaa mën a fen tey Ndeye Fatou yan kilifa diine ngay wax yan kilifa diine la réew mi mas a yëngu nga dégg benn kilifa diine sànni ci ay kàddoom wax ci liy xew ci réew mi Ndeye Fatou non dépassé wu ma kenn nag mais on se dit la vérité non kilifa diine dañoo téye seen bopp wax dëgg yàlla kilifa diine yi dañoo téye seen bopp Ndeye Fatou bul xaq walaw kaana mu ran Ndeye Fatou nan la sangu juróom-ñaari perkaal de Sen TV télé bi jëluñu la ndax yi fenn deel wax li xew ci réew mi yow ay fake news rek ngay joxe yow moom boo doon def revue de presse man bu mën a nit li ngay doon ndax doo joxe information yi baax ban kilifa diine nga mas a gis fii Sénégal at mi ñu toll nii ak guddi yu ñu toll waxuma à l'époque de ndax am na ci loo xam ni ku ko jàngal ci histoire maga la ko nettali loolu daa jiitu sama juddu mais lii ma fekkee laa wax
ban réew moo fi mas a yëngu fii Sénégal kilifa diine yee ci yàbbi ci ñun danoo yuuxu kilifa diine ba sonn ñun danoo yuuxu kilifa diine ba sonn bu fekkee dialogue bee tax ngay wax xam naa moo tax ngay wax Baye Abbé daal laa xam ni Baye Abbé wax na lu ma mën a dégg ak Baye Ibaadu ñaari baay yooyu wax dëgg yàlla wax na loo xam ne xëy na man mën naa ko dégg waxi nit la te dëgg it du rombi nopp jàlloon naa ci démb dama ciy jaaraat Baye Abbé Baye Ibaadu moo tax man leen yéen sénégalais yi préparons-nous nous allons tous aller au mess wax dëgg ay man damay dem de non man damay dem mess de wax dëgg yàlla ma si prêt voilà kon Ndeye Fatou on se dit la vérité réew mi ak fi mu toll yow yan kilifa diine ngay wax am kilifa diine yooyu dañoo nekk ci beneen réew wu dul Sénégal am Sénégal kilifa diine yi fi nekk daa am ñoo xamante ne dañoo dagg visa yan kilifa diine ngay wax on se dit la vérité Ndeye Fatou bët burusul toj Ndeye Fatou ana sa vergogne Ndeye Fatou ana sa dermatologue Ndeye Fatou kañ ngay xam ni sénégalais yi dañ lay bàyyi xel di la seetaan Ndeye Fatou kañ ngay xam ni chroniqueur la Ndeye Fatou kañ ngay xam ni porteur de voix nga Ndeye Fatou kañ ngay xam ni bu caméra yi tàkkee ay junniy doomu aadama lay seetaan Ndeye Fatou ndëkkata lu xew ndëkkata man ngaa nit non man ngaa nit nag man ngaa xul amul de jërëjëf ak si gémmiñ gu mokk yow nii lan lay ba émission fenn mais Ndeye Fatou kañ ngay wax sax benn fan sax nga tànd ko wax loo xam ni nopp na ko mën a dégg na nga def ak coono Ndeye Fatou xanaa da ngaa jot ay frais de parler Ndeye Fatou yow daa mel ni da ngaa jot ay frais de modération de yow da ngay defar rek yow waaye nag sénégalais nga noonu la wax dëgg yàlla dafa waa baax na rafet rek waa noonu la waaye nag mën naa rafet waaye rek wax dëgg yaay fen ak yooyu mën naa ñàkk daal dëgg yàlla léegi nag bu yooyu jàllee damay tarax la rakkam yi ndax bonisu dialogue wax dëgg yàlla bonis la bonis bu ne am na ci réew mi waaye comme man xëri si tub kocc bi parfois dama yor tame sànqal waaye soppay nee nañ ma déedéet xëri def ko tame sunguf ndax li ngay lay daa jéggi dayo kon damay ñëw tarax la rakkam yi layami attachez vos ceintures l'artiste comédien du peuple le comédien de la nation Baye Alaaji Diouf moom nee naa ko dama koy laaj kaa Ngagne Demba Touré greffier yi nga xam ne dañoo ànd ak Ngagne Demba Touré di ko jàppale grève nañu léegi Baye Alaaji Diouf yow ban xalaat nga am ci loolu. ñu naan dañuy grève ay greffier ko fekk grève yu rëq sa digg dañ dàq greffier yi nar a grève yëpp moom du greffier sax dañ ko war a dàq parce que. déet waay abandon des postes 1 an 6 mois 10 mois kenn xamul foo nekk yow sax xam nañ ko yaa ne génn naa sama réew damaa daw ndax yoonu moom a oo ci ngay liggéey ci yoon. mais n'empêche greffier la quand même maître loolu foog nga reconnaître. du greffier abandon de poste licencié nañ ko normalement radié nañ ko normalement wala su nekk ci code des greffiers ndax dafa def abandon de poste ku def abandon de poste liggéeyoo benn bis liggéeyoo benn weer liggéeyoo ñaari weer liggéeyoo ñetti weer liggéeyoo ñeenti weer liggéeyoo lu met at toog ci àll bi daw di maa bañ ñëwatuma Sénégal bàyyi sa poste nekkatoo greffier mais greffier yi grève daal moom xanaa da ngeen a dof yéen ku ngeen yàpp na ngeen rëq seen digg yéen ñëpp ma ne ministre bi ci amal sa fulaak sa fayda greffier bu absenté ndax Ngagne Demba Touré ca biti rajo leen ma ko. waaw kay yàlla bu big nokk am yàlla bu big am ngay rajalu noonu yow de bu dee buñ la yaakaaree yow lii moo tax duñ la jox sunum réew ndax buñ la yaakaaree ci réew mi yow chômage nañu rey buñ la yaakaaree ci réew mi chômage maanaam xëy bëgg a liggéey doo liggéey dinañu rey avec ça nga ni yow da ngay demander réew mi ñu jox la ko. problème am na xooloo nu mu sedde xooloo nuñ ko réglé yow nga ne yaay nañu dàq greffier yépp moo taxit heureusement pare naa sax jàlloo ko. billahi waaye rajo bi amoo dara nga amul laa la wax. ca jullu jàll ma ca jullu Baye Alaaji yamba baaxul barke yow ma xuloo jël basal Baye Alaaji Diouf mi bu dul laal ay Royal Dixi mbaa ay vin rouge lëfa ngi ci yow de mais nag noonu la. asama sama baay la Alaaji sama baay la Juufa ñoo ko baay naa la baayoo rek xam naa ne bu ma nee sunu baay la di ngeen ma ñus ba ngaay saa baaya na ngeen def ak coon naka tal xel waaye moom Alaaji Diouf mi ngi dàqalu ak yéen doomu aadama yi kaso waaye bàyyi aali seen moom nag jalagom bi bàyyi aali seen daa naqadi deret de kon bàyyi aali seen ni la naqadee deret non bàyyi aali seen maanaam yu bari moo tax ma ne yu bari bu amee bu jàllee foog mu teme sànqal la yaat yëf yi
Baye Macky Sall ndek neexul deret nag Baye Boy ko tooñ ci dialogue bi nag wax dëgg yàlla non Baye Ali Sène daa naqadi deret ci dialogue non da cee naqadi deret Baye Ali Sène nag kon day mer moo tax fan yii ñi man Baye Ali fan yii ñi ma ko de non on se dit la vérité dëgg rek a tax may wax ndax man sama kuddu jàmm la ràcc te Baye Ali mii ma gis daa naqadi deret Baye Ali mii ma gis xol bi neexul nii ma ko dégg ci dialogue bi nii muy wax di te mi ngi photo boo xam ni man photographe bi ko photo nag kun war a porte plainte la lii moom mooy corruption de la photographe moom lii moom kenn du ko def Baye Alaaji mi ngi taawi tuñu 50 centimètres nga dóor ko pose lii kenn du ko def neen dafa coono lii lan la Baye Ali daa mer xol bi neexul Baye Ali ci boppam maanaam man damaa yaakaaroon ne bu yëfi jeexee ba mu war a tàggatoo day fair play lay woote waaye Baye Ali ba tey fa wootewul Baye Ali delluwul ginnaaw Baye Ali jigéewul sax kuy dellu ginnaaw day leer Baye Ali dafa naqadi deret attention au chef de l'État attention au chef de l'État sinon vous allez tous mourir dans les ngam barke yow ma xuloo jël basar Baye chef de l'État daa naqadi deret xol bi neexul de man say décision ak say dogal defal la neex Baye Ali Baye Ali defal la neex man say décision ak say dogal fi mu ne nii man dama laa ñëwul de man réew mi fi mu ne nii amatuma ci xalaat de Baye Ali Sène defal la neex man amatuma xalaat ci yow parce que yow da ngaa naqat deret te man sama kudd jàmm la ràcc kon mënuñoo ànd man moom samay xalaat dama koo vérifier fi mu ne nii. wax la nga xalaat man waxuma ci turu sama parti damay wax en tant que président de la République et j'engagerai mes députés ceux de notre majorité j'engage nos leaders et j'engage même les députés de l'opposition pour ñu ànd ci loi boobu ñu tuddee loi d'amnistie pour dépasser ces difficultés. Baye Ali waaw dama lay bëgg a laaj benn affaire maanaam laaju ma ko sax ndax moom daa naqadi deret man laaju ma la dara Baye Ali ndax da ngaa naqadi deret te man sama kuddu jàmm la ràcc non on se dit la vérité temps yi moom da ngaa naqadi deret Baye Boy da ngaa naqadi deret de temps yi moom da ngaa mel ni requin ci kaw nit ñi ku naqadi deret nga xaw ma da ngay jëm mag waaye nag moom booy jëm mag da ngay xaw a naqadi deret ana day jëm mag nga suul leen ma ati Baye Ali fi ne neexul deret de attention rek président de barke alxuraan président Baye Ali seetlu mu ni woon nii la mel ci dialogue bi te Baye Ali moom mi ngi woote lan admission sa diggante ak admission mo xanaa admission da nga cee am kaas dama ne Baye Ali xanaa admission da nga cee am kii daa am tuuti amul benn waa ko bàyyi daal neexul deret parce que li ma neexul deret dama ko bëggoon a laaj rek ba xam admission maanaam ba xam moom bañ na ba ñu bari nee na ànduñu ci admission bi ku ci mel ni Baye Allah Diouf et cetera Baye Ali noonu naa da ngaa woote dialogue pour ngeen waxtaan maanaam comme yow peut-être sam xel daa matul ñu doole lam xel Baye Ali admission bi doo ko bàyyi yow bëgg nga admission de lu ne ci admission Baye Ali lu laa ko ci ginnaaw admission Baye Ali Baye Allah Diouf léegi yaa ngi ko dégg nee na maanaam Ngagne Demba Touré nangam sangam dañ ko war a ñuus ci kaso bi ndax daa dawoon kii ngi ñoddi tëj kii ngi ñoddi admission man sama yoon nekkul seenum réew de Baye Ali li na ci admission nag est-ce que doo ma ko baaxee ma ne li na ci admission doo ma ko dee ma xam ko Baye Allah Diouf nee na admission bi d'accord ci waaye yow moom nee nga allah kulli Ali li sa décision kenn du ko randal admission ci waja iran ak ko baati man Baye Ali seen na nga def ak coono ma ne mën a xëri ci tub kocc bi di talax laxe ci réew mi di rakkam di leeru layam bu ma sañoon dama ci am lu ma leer ndax damaa doon ab waxkat di wax ak askan wi te bëgg naa bu ma laajee ma am lu ma wax Baye Ali lu nekk ginnaaw admission na nga def ak coono ma ne lu nekk ginnaaw admission Baye Ali bëgg bokk nga admission lànk doo bàyyi admission te ñun soxlawun admission déet yanu nga admission de lu nekk gi Baye Ali admission la fa ngi parce que en matière de administration bii non Baye Ali y a quelque chose dans l'administration de wax dëgg yàlla daal leeraloo yëf yi de Baye Ali na nga def maa ngi fi admission Baye Ali dialogue bi la ko waral admission Baye Ali kañ ngay jàpp date bi mënuñu koo joxe fii waaye admission waaw toute la façon daal soxla na sa ñëw date de admission nag moom wax dëgg yàlla nekk ci ginnaaw admission taabal ko ci groupe ba suñ groupe ba taabal ko ci groupe ba ma mën a xam lu ne ci admission Baye Ali dal la naqari rek moo tax xol bi neexul de day dem day anam day daa ji xam moom xam na ni jeexal na xam na ni day dem
maanaam nous la population dañoo war a prudent ndax sinon nous allons tous mourir dans les ngam lu leer laa lay wax te ñu dam mu caabi ci bàyyi pouvoir bi dem lay def dama ko duj saa waaye nga sàll ngaari lam tooro mburu gede defal la neex 2 mois yàggul focusons-nous les amis focusons-nous focusons-nous